ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. بسم الله الرحمن الرحيم alhamdulillahi rabbil alamin. dellusiwaat nañu ci sunu bindu masaalikul jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa nafa al ibaada bihi. tey mooy sunu bindu fanweer ak juróom yaar muy 37. ba tey ñu ngi ci faslun fi tasawufi. sëriñ bi radiyallahu anhu démbu bim ñu jàngalee ponki tasawuf da cee am ñaar yoo xam ne da cee bëgg a taxaw gën koo leeral. moo di al uzlatu moo di beru. kooko leeraloon na ko kañ la nit ki di beru, kañ la beru gi di war, ak kañ la ñàkk beru gi di war. léegi nag mu tey day indiwaat li nga xam ne moo di at tawbatu te moo di tuub, ndax ñaar yooyu dañoo am solo lool. tuub waxoon naa la ne moo di raxas ndab li bala nga cee def dara, dafa am solo balaa nit ki di sóobu moom lay tàmbalee. moo tax mu ne xaqiqatu tawbati tarku dambi sabaqa misluhu li wajhi rabbi. indi na ko ci yeneen téere moom bayit wii. xaqiqatu tawbati dëgg tuub tarku dambin mooy bàyyi bàkkaar sabaxa bopp jiitu woon na misluhoo moroomam, misluhoo bu mel ne moom, li wajhi rabbi ngir jëmmi buur bi yàlla, xalaxtiyaarin ci anamuk coobarewu nag, laaka mislil bakam déet lu mel ne ki luu mu ñàkk a mën a wax, wadaa i farjin ak jàngoroy pëy ab sawukaay, wa aman ak gumba, wa samam ak tëx. bal li am te am kay mooy tarkuhu moo di ak bàyyeem, mooy bàyyi bàkkaar ba faxat képp li ta'zimil azim ngir màggal yàlla mi aji màgg, wala xaw fi ak ragal aydan ba tey min azabihi ci mbugalum yàlla ma al alim may aji metti, ma an nadamati ànd ak réccu nag xalaamaa ci lépp loo xam ne xadd xalaa wëyoon na min al maasi ci ay xeeti mooy yàlla, wala uyubi ak i ayib musjalan ak nu mën a demee. ndeysaan lan mooy tuub? nee na tuub day buñ ko waxee mooy nit ki bàkkaar bu mu toggoo woon di ko def, xam ne ma ngi ko daan def, mu bàyyi bàkkaar ba. te bu mu koy bàyyeet mu bàyyi bàkkaar ba ngir jëmmi yàlla xam ne lii jaaduwut rek mu bàyyi ko. nga ne moom moo ko coobarewu. wax dëgg yàlla mënoon naa continuer di carte, mënoon naa continuer di liggéey bu araam, mënoon naa continuer di njaalo, waaye mu bàyyi ko ngir ne xam ne lii du ko jural jàmm. yàlla yooyowut ñu koy defal lii, buur bu màgg la, bu teree rek des ko war a bàyyi. waxantumaak nag mu nekk loo xam ne ak ci ñàkk sa wér gu yaram, ñàkk ci sa nàngam, ñàkk ci sa nàngam ba tabarkàlla. waaye nag waxuñu nit ki di wax lu bon ba yàlla dogal aw làmmiñam dagg mënatut a wax mu bëgg a jàppe loolu tuub, déedéet, kooku ñàkk pexe la. wala nit ki di njaalo ba yàlla am mu feebar boo xam ne mënatut a sëy mu doog wax ne kon naafar tuub, déedéet. wala muy xool lu bon ba gumba, wala muy déglu lu bon ba tëx, déedéet. kooku moom day mel ne nekku ne da koo bàyyi ngir yàlla, waaye da ca mënul dara, même bu ko bëggee defit da koo mën a tut. kon da ngay tuub ci jamono ja ngay mën a def lu bon nga bàyyi ko ngir yàlla ak ngir ragal mbugalum yàlla, ndax bàkkaar mooy indi mbugalum yàlla. saa borom yal nañ ci yàlla musal leen ci. ànd ak nga réccu nag bu lépp loo xam ne dafa jotoon a jàll, nga ne da ngay réccu ne li ma jaaxal mooy li xas ba jàll mënatuma ca dara, waaye li ma dëgmal ci kanam moom insha allahu rabbi du ma jaarati mukk ci lépp luy xeetoog mooy yàlla. njuumte nag mënta ñàkk, waaye heure bu ma juumee jubbantikuwaat rek te tuub loola rek. donte da ngaa tuub saytaane nattu la nga defaat ko ba muy juróom-ñaar fukki yoon it yow del tuub rek, ndax tuub gi ngay tuub yàlla mën na cee jóggi jéggal la. waaye boo ñàkkee tuub nag kooko saytaane dalay daal di man, te loolu la ñuy al israr mooy di nuur ci bàkkaar, te loolu day waral mujj gu ñaaw. yàlla na yàlla musal ñu ci. nee ñu nag ki nga xam ne daan def bàkkaar ba yàlla dogal mu feebar wala mën a tut, bu fekkee tuub na digganteem yàlla te yàlla xam ne tuub gii kat nekkul ne lim feebar dong nga tax, waaw
ca dëgg-dëgg tuub na ci xolam yàlla xam na loola xam ne ne bu ko delloo woon ab gisamit du ci xoolatu lu araam subaa nag yàlla dana ko nangul insha allah. wa niyatun ak yéene an laa yahuda ba mu bañ a dellu sarmadan ba fawoo fawu li kulli shay'in jëm ci mépp mbir moo xam ne lay sa yurdi du gërëm loo as-samada yàlla ka ñu jëmale ci moom aajo ya. bokk na ci sarti tuub gannaaw ba nga réccu ga moom mooy li jàll ba noppi li nekk sa kanam nag mooy nga yéene ne fii ngay faatu moom doo dellooti mukk ca njaalo googee nga daa def doo dellooti mukk ca liggéey bu araam ba nga daa def wa hakasa kenn ku nekk la ngay def te mu araam xam nga ko nga yéene loolu du ma ko defati même bu la seytaane nattoo ba nga defaat ko nga tuubati rek nga tuubati ndax tuub day toroxal seytaane ndax seytaane bu góorgóorloo ba def loolu lu bon nga tuub boo tuubee rek day torox day perte lam liggéeyoon lépp. bokk na ci tuub waradduhu akuk delloom moom waa ji tuub na delloo kullal mawaalimi bépp ci tooñaange yi bépp tooñ bu mu tooñoon keneen naka delloo ilaa arbaabi jëme ko ci seeni woroom kama nazamtu ni ma ko waye woon awalan ci njëlbeen faraajaxan na nga nafaraat nidaamana sunu wayu lil axdari ñel imaam al axdari tajidhu kon da nga ko fekk waadixan muy aji leer wuduuxal xamari kem leeru weer wax. bokk na ci sarti tuubit nag tuub daa am ñaari xaaj tuub sa diggante ak yàlla mooy yàlla dalaa teeroon bàkkaar bi nga def ko ak tuub sa diggante ak nit ñi sa moroomi jaam ñi. kon bokk na ci tuub mooy nga delloo tooñaange yi saa yoo xam ne da ngaa jëloon alal nit nga delloo ko boo cartoon moom ba gañe ko nga delloo ko boo sàccoon alalam wala nga nax ko ci lu dul dëgg moo xam da ngaa yor comportement bu mu jàpp ne baax na ba tax mu jàpp ne ci nit ñu baax ña nga bokk mu yëkkati dara jox la ko ngir loola kese ndax loolu yaa ko woote waxuñu nag yow ngay góorgóorlu wënoo kenn dara nit ñi ñoo rafet ci yow njortu rek waaw yow yaa jekk di muur yow foo toll yor course di toj ba nit ñi ne yii kii nitu yàlla la nitu yàlla jox leen baax na xaaral ma jox la fekk yow loola dóor rek nga ko jàppee subaa loola dëgganut. wala boog nga tooñ nit ki ci lan li ma njëkk wax mooy wàllu alal raddul mazalimi ñaari xaaj la. koo xam da nga koo tooñoon ci wàllu alal kooku da ngay delloo alal ji ne ko sëñ Tuubaa jàngale woon ci al axdariyu wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda al muti summa al mazalimu atat qismayni amwalan aradan bi xayri mayni noonu la ko jàngale woon. kon benn nit ki nga tooñ ko ci lan nit ki nga tooñ ko ci wàllu alalam su boobaa da nga koy delloo maanaam bàcci jóob dafa jëloon alali Moodu Jaxate ci anam bu mu ko mën a jëlee te jaarut yoon da koy delloo waaw lii de wax dëgg maa ko jëloon ci yow wala boor la woon ci yow wala keroog maa ko fi jëlu wala nangam nga delloo ko. wala boog bu fekkee na ngaa fekk Moodu Jaxate moom génn àdduna faatu nga laaj Moodu Jaxate ñan la fi bàyyi ci njaboot ñu ne diw ak diw du nga dem ne lii seen bàyyee ko moomoon nga ne su boobaa jëru sax ngay leer naan maa ko sàccoon wala nangam lii seen bàyyee ko moomoon kon xam naa comme yéen a ko doon kon defe naa ci miraas mi lay dugg nga jox leen ko su boobaa ba léegi fay nga ko da nga ci boole tuub nag da nga ci boole tuub. bu fekkee nag da ngaa fekk ña ko war a doon xamoo leen wala boog ñoom ñëpp faatu nañ subaa da ngay saraxe alal ja te yéene boroom yool ba su boobaa ba léegi rek loola bokk na ci loola day dugg ci ak tuub. li xaw a doy waar nag mooy bu fekkee ne da nga koo tooñoon moom ci jëmmam da nga koo saaga woon wala nga xasoon wala nga tuumaa ko lu dul dëgg wala nga sosal ko wala daal nga def ko loo xam ne xaw naa doy waar loola bu fekkee ma ngay dund te loola luñ mën a wax la da nga koy tudd da nga koy tudd nga baalu ko xaq. bu fekkee loo xam ne mënee su koo wax ndax am na jëf yu ñaaw yoo xam ne mënoo ko def nit te xamu ko woon nga di ko waxaat loolu da ngay sulliwaat ak noonu seen diggante loola doo ko wax dara da nga koy baalu xaq rek fekk loola nga ca jublu loola nga ca jublu. mooy bu fekkee ne mu xamu ci woon dara bu dee nag ba nga ko defee moom yëgoon na ko da nga koo tuumaaloon ba mu xam ko ngeen xuloo ci wala nangam kooku mën nga naa ko la ma la defoon maa ngi koy tuub damaa juub nangam maa ngi ñaan nga baal ba xaq kooku da nga ko koy wax ndax xam na ko ba noppi. waaye boo ko defee lu bon lu mel tëdd ak soxnaam wala yu mel noonu ginnaaw bàkkaar bi nga xam ne mooy bàkkaaru njaale bi nga xam ne sa diggante ak sa borom la yaa ak ndaw sa waaye bàkkaar bi nga ko ameel nag mooy xotti xormaam di tëdd ak njabootam wala doom wala yu mel noona loolu doo mën a ñëw nag naan ko damaa def nangam jéggal ma ko loola da ngay comme yëgu ko woon loola jàmm la ci moom waaye bis bu ko yëgee day gën a metti kooku da nga koy baalu xaq rek nag da nga koy baalu xaq ndeysaan. léegi nag jafe-jafe bi mooy kooka bu fekkee daa faatu koo tooñoon ci wàllu deram da ngaa teg ci deram lu jaadut
maanaam du alal waaye wàllu deram wala njabootam wala lu bon wala yu mel noona jëw wala xas wala yu mel noona tuuma toog fi nga toog naan diw njaal ko la diw nangam tey wax dëgg yàlla faatu na kooka nag moom yowmal xiyam faaw da nga ko fay kon loolu suñu fal yukk siran kooka nay bëril aw yiwam wala yow jaafa rabbi te mu yaakaar rek nay bëril aw yiwam te yaakaar ne yàlla mën na ko fayal bor booba waaye bu aw tuyaabam bëree bu yowmal xiyaamee bu fayee ñi mu amee loon bor du tee mu dese ndax kooka nag yuxaasabul maru ala al qitmir ma al fatil wa ala naqir loo tooj nit ki doon te lu toll ne fepp suuf la da nga ko fay kon loolu moo tax suñu tubaab ne la delluwaatal te way ma wayoon al imam Laxdari wayoon nga xool ko mooy al jawharu nafis andi la ko ne ko ci ba mu leer al imam al Axdari mooy abu saydin al cheikh Abdourahman ibnu cheikh Mouhamed Sagir al Axdari moom nag nee ñu daanaka ak dundam dafa barkeel waaye fanweeri at ak ñett daanaka weesuwu ko taarif na yu bare bare rawatina ci wàllu mantiq waaw sulamul murawnaq ak lu mel ne way wu siiw al jawharul maknun loolu ci ilmul balaaxa nga ne yàlla mayoon na ko mu siiw lool ndeysaan tabaarkàlla yal na ko yàlla fay kon boo delloo foofu ca ngay fekk lii sëñ bi di leeral nii kon raddul mazalibi mooy koo tooñoon bu dee alal nga delloo ko boo ko fekkul nga delloo ko ay mbokkam boo fekk xamul ay mbokkam nga saraxe ko yónnee ko yool ba bu dee da nga koo tooñoon tooñ boo xam ne mën nga koo tudd nga tudd ko baalu ko xaq bu dee mënu ko nga baalu ko xaq rek bu faatoo nag bay boo ngay xëy na di jàng dara di ko ñaanal ngir mu nekk tuyaaba ci moom ngir ëllëg nga mën ko faye waaye ngay ñaan yàlla mu fayal la ko ndax yàlla mën na la ko fayal waaye saa yow tooñee sa moroomu jaam kooka ngay baalu ji xaq sëñ Tubaa daal di ñëw nag ci wàllu tasawuf dellu si waat nee na xultu wax naa mën sëñ Tubaa fa jiilu za samaani maasuk jamono jii jahiloo réere nañu ilma tasawufi xam-xamu tasawuf fa ahmalu tañu neenal nag xayran aw yiwu bari waaw fa ahmalu tañu neenal xayran aw yiwu bari is jahilu ngir réere nañu bi kawnihi ci nekk gum nekk moom xam-xamu tasawuf sabilan di aw yoon li xadratillaahi jëm ci péyub yàlla ba fa qaaboo tañu sooy jiilan mbir mu ñuy ak maas ndeysaan nee na cay jamono jii day génération bi fi nekk dafa mel ne xam-xamu tasawuf lañ ca xam bariwut réere nañ ko lool lii nag sëñ Tuubaa jamono ju yàgg la ko doon wax waaye gis nga jamono jii rek dafa mel ne tay la bokk na ci li yàlla may nitu yàlla mooy ay waxam dafa mel ne day ànd ak jamono ndeysaan nit ñi réere nañu xam-xamu tasawuf bu dee jamono jii moom ñaar lañu am na koo xam ne moom naka jekk day noonoo tasawuf di ko weddi kooku sëñ bi mi ngi ñëw ci kanam tuuti loolu la koy waral mooy gàtt xam-xam wala iñaane nit yàlla yi ñaar yooyu moo koy waral waaye nag bu dee nun ñi nga xam ne ñooy askanoo ci tasawuf it daanaka liñ xam ci tasawuf bariwut lañ ca xam mooy wax maanaam dund ko lañ ca xam daal mooy man ci tasawuf laa bokk ndax sëñ diw nangam mooy sama sëriñ kese waaye nag ñoom li ñuy bind ci téere yi nga di ko jàng ngir jëfe ko nag loolu lu jafe la kon dañ koy wax nii rek waaye duñ ko dund loolu it jafe-jafe la wax dëgg yàlla jafe-jafe la nee na dañoo réere tasawuf xamuñ ne tasawuf kat yoon la woo xam nit da cay jaar ba àgg ca boroomam loolu nag bañ ko réeree lam leen jural mooy daanaka ñoom génération bépp daanaka dañoo sooy mooy ngay wut dara te amoo ko nga dun wut dara amoo ko wër ba sonn amoo dara dañoo sooy wajahiloo réere nañu bi kaw nii ci ak nekkam moom tasawuf xayra zuxar wala xayra suxri di ngën gi denc di gën ci lu ñuy denc yow ma tëraabali ci bisu xëbbante ba isil hawlu ndem tiit ga xadara teew na ndeysaan wa jahiloo réere nañu tamit bi kaw niñ ci ak nekkam moom tasawuf xayra ulum di li gën ci xam-xam yi wala di gën ci xam-xam yi waaw xayra ulum di gën ci xam-xam yoo xam ne yuf nii dana jeexal alfata cem sa umrahu ak dundam fiihaa ci moom umuman mboole seen nit ñi dañoo xamul ne mboolem lu nit def lu nit jàppe ab denc ngir bisu yowmal xiyaam bu jotee bu tiit ga amee maanaam jamono metti loolu ngay dégg ci yowmal xiyaam yëpp bu amee tiit gu metti googee dañoo xamul ne loola denc bi gën ci denc boo mën a denc ngir mu xettali la yowmu taxaabun saar la ci alquran yu sabbihu googu suratu taxaabun mooy xëbbante xeetu lu mel ne ndaxante ndax ëllëg yowmal xiyaam bis penc ba yéefari yàlla da leen ni woon seen kër ca sawara seen kër ci àjjana yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo jàngale ne jaam bu nekk dana am ñaari kër
bu fekkee dafa gëm yàlla bu demee bis pinc yàlla dañ koy woon këram nga nekkoon ca sawara ne ko kër gee moo ne sa kër la woon. bu fekkoon ne gëmoo yàlla te góorgóorlu ndegam gëm nga yàlla te góorgóorlu nag lee lañ lay fayee mooy kër gële ca àjjana. bu fekkee tamit yéefar bi la loolu lañ koy wax ne ko gis nga kër gee ci àjjana mu gis xéewal ak yëpp loolu xeetu mbugal la ñu ne ko gis nga sa mënoon naa nekk sa kër bu fekkoon ne góorgóorlu nga gëm yàlla waaye comme góorgóorloo gëm yàlla waaw su boobaa nag sawar ngay jëm sax nga xam ne kon yéefare kër yi ñu waroon a am muy ay kër yi àjjana ndegam gëmuñ yàlla jullit ñi ñoo koy donn mu mel ne nag jullit ñi dañ leen a njuuy nax leen moo tax ñu koy tudde yow mu taxaabun nee nañu kon nee na li gën ci lu nit ki di jàppe ab denc ngir mën caa jariñu bis pénc nee na mooy xam-xamu tasawuf bii nga di ko jëfee. nit ñi tamit réere nañu tasawuf nekk gi mu nekk mboolem xam-xam boo xam nit ki da ciy jeexal ak dundam nee na xam-xamu tasawuf moo ca gën ndax mooy lan mooy xam-xam bi nga xam da lay xamal sa bopp xamal la say jikko yu ñaaw tàqali la ak melo yu ñaaw yi waaye takkal la melo yu rafet yi te yeneen xeeti xam-xam mën nga ko am ba mu bari nga raw ca ñëpp te du tee nga yàqu te du tee nga bon te du tee nga gis sa bopp du tee nga rëy wa jahiloo réere nañu bi xawsihi ci ak làqam moom tasawuf moom xam-xamu tasawuf istiqaamatan ak jub wa manaihi ak ku tereem alfata cem sa minal malaama ci dikke luñ koy yedde nee na xamuñ ne tasawuf mooy xam-xam boo xam ne boo ko jàngee te dund ko li ñu tudde istiqaama mooy ne coow ca yoon wa doo ëppal doo yéesal ci nga koy mën a amee waaye xam-xamu tasawuf fi nag la ca nekk ci ay melokaan yu rafet day musal nit ki ci muy jëf yu ñaaw yoo xam ne manis na ko caa yedd ci àdduna wala ci àllaaxira ndeysaan ndax bu ngeen seetloo mbokk yi mbooleem kuñ lee taggal ci ak mbaax tam yéeme jikkoy tasawuf la yoroon tasawuf nag du jëmi baat bi nii rek bu dee tasawuf ci wàllu baat nii moom loolu moom nit ki amul solo waaye la am solo mooy tasawuf ci manhaj ndax tasawuf ci manhaj mooy yonent bi nam ko doon dunde saxaaba yi di ko dundee noona mu santaanee ko noonu tax moo de al ihsaan kuñ la taggal amul kenn kuñ la mën a génne la ci lislaam naw ko di ko tagg lu dul buñ la nettali ci ak dundam da nga gis ne kooka ni tasawuf di dunde la doon dunde ci wàllu woor ci wàllu fonk turu yàlla ci wàllu fonk alxuraan ci wàllu saraxe ci wàllu dëdd àdduna ci wàllu loola foofu nga koy fekk kuñ la mën a tuddal nag doo fekk mukk ñuy naw ci diine nangam muy fanaanee nelaw nu mu ko neexe di lekk nu mu ko neexe di déedéet doo ko fekk kon jëmmi yokku tasawuf moom loola bépp jullit bu baax bu ñuy tagg faawu loola boo jàngate ak dundam da nga ko ca fekk même ñuy weddi tasawuf yu mel noonu yëpp mboolem kuñ fonk bu fekkee ne kooka ca dëgg-dëgg tabaarkàlla nañ ko waxee noonu la demee nit ku baax la da nga fekk ci moom buñ la bindilee ay histoire am da nga fekk ci moom loola waaye bëgg a jël diine ji rek ala légère nag naan moom daal moom toogal bu julli jotee na nga kàbbar julli jeex na bu koor jotee na nga kii loolu day mel ne rek entraînement wala xiifal te bàyyiwoo xel jikko yee ca nekk yonante ba sallallahu alayhi wasallam santaane ko Sëñ Tuubaa nee na wa ba'duhum lenn ca ñoom gayru murtadin nekkul ku gërëm bi ca tasawuf lu tax lil xeq di ngir ak nooneel ngir ak mbañeel wa kaw nii xal bihi ak nekkul xolam ba daa marad di boroom ak tawat wa ba'duhum lenn ci ñoom ñi contre tasawuf yan mii da koy askane li taamuqi jëm ci xóotal diine mooy jëm ci ak xóot fi diine ci diine ji wal ifraati ak ëppal laa taxalluqun du ak aju rek ci diine nee na bu foo fekk ñiy contre tasawuf weesuut ñii may waaj a lim ñenn ñi xam nañu de waaye ak nooneel ak mbañeel moo leen dugg dañuy bañ gaañu baax ñi ngir yiw yu bari yi leen suñ borom defal ñu di ko weddeek nangam loolu nag la koy waral mooy xol bu feebar ndax xol bu fekkee ne dafa mucc ci feebar mooy lu nit am da nga ko yéene ndax gëmub dogal daa bokk ci gëm yàlla. ñenn ñi dañuy askane tasawuf naan tasawuf dañoo mën a xóotal ci diine waaye dañuy yokk ci diine lu ci bokkut ñu bàyyi xel nag bu ñu nee tasawuf dëgg-dëgg mooy ñi tegu ci tasawuf dëgg-dëgg waxuñu koy askanoo ci tasawuf di ci dugal lu ci bokkut wala muy wax lu ëpp wala nangam kooko moom la ñu bari ñuy contre tasawuf ca dëgg-dëgg manhaju tasawuf dëgg-dëgg contruñ ko waaye ña cay askanoo di tuumaal tasawuf di def ay mbir di daganal lu yàlla araamal nangam ko loolu nag du tasawuf loolu moom ñooña la tolal kuréel boo dem da nga ko ca fekk waaye tasawuf dëgg-dëgg teengal diine amu ci waaye dundu diine na mu wére la waaye ñoom dañaan tasawuf teengal diine la dañ ciy dugal lu ci bokkut dañ ciy dugal ay bidaa dañuy dugal nangam waaw dëgg-dëgg tasawuf mu amul loola dañuy waxit ne dañoo ëppal dañ leen koy tuumaal waaye dañuy wax ne rek tasawuf moom du lu ñuy jàpp nii rek ngir jaamu yàlla day def wa ba'dum lenn ci ñoom yadhumuhu da koy ŋàññi day ŋàññi tasawuf lil kasali ngir tàyyeel wa hubbi shahwatin ak bëgg bànneex
wa kusril malal ak baril ab yokkat nee na am na koo xam ne li tax muy sikkal tasawuf mooy tasawuf jaamu yàlla yi muy santaane ci dundal guddi def nangam wattandiku mooy yàlla yi loolu da koo arrangé dafa tàyyal loolu mënu ko waaw zikr yi ñuy sikkar ak nangam loola tàyyal na ci léegi nag bëgg na aw lay mu ne lii daal du dara waaw lii daal moom daal boo xëy suba waxal sa benn subhanallah jeex na bu julli jotee jullil kese loolu baax na loolu mooy sunna déedéet waaw fekk bu ñu la wax yonante bi ni mu daan sikkare ak ni mu daan naafila ak ni mu daan woor ni mu daan xiifal boppam saxaaba yi ni ñu daan tumuraankeele seen bopp loolu ak suufi la waaye comme moom mënut loolu da caa tàyyal ak bëgg lu neex bakkanam mënut loolu mënta dund tasawuf léegi nag mu di ko ŋàññi ndax dafa tàyyal bari ab yokkat wa baaduhum lenn ci ñoom yaquulu lay wax ne haza lii day te mooy xam-xam tasawuf xulwun ak ab teengal la ak ëppal la fi diine ci diine xiina maxtaraahu waxtu wam ko gaaree ashahu njuumte nee na am na koo xam ne ba mu juumee nga xam ne xamut luy tasawuf jëngul seen téere dëgg-dëgg ba xam lay tasawuf dafa gis ay gaay yu askono ci tasawuf rek dégg nga ne teguwuñ ci sunna teguwuñ ci dara di askono tasawuf mu attee ñooñe ci tasawuf ne ñu ñëw waa tasawuf nee na kooku lu muy wax day wax naan ñii dañuy tengal ci diine dañuy teg seen sëriñ fu ñu war a teg dañuy jaamu seen sëriñ dañuy jaamu bàmmeel dañuy jaam yonante bi sax ne dañuy wax ne dañ cee ëppal waaw dañuy wax ne dañ cee ëppal wa baaduhum lenn ci ñoom yasummu day tëx anhu wan ginnaaw tasawuf waaw wan ginnaaw tasawuf nukkuran ci ak weddi ka anna fii uznayhi mu mel ne dafa nekk ci ñaari noppam ya minu ci moom waqaran ab daaj waaw ab daaj waqaran ab saañ nee na am na koo xam ne moom bëggul dara nga di ko wax ci wàllu tasawuf waaw tasawuf lu bon la dara baaxu ci nangam wan ko ginnaaw boo cay wax daal dafa mel ne li alxuraan doon nettale ka anna fii uznayhi waqra nee na yéefar yonante bi masaan di jàng alxuraan dañuy tëx lu mel ne seen noppi daa am ab daaj bu ci nekk dara du ca dugg duñ nangoo déglu waaw dañ nangoo déglu waaw léeg-léeg sax yonante bu masaan tàmbalee jàng dañaa yuuxoo leen ko ndax bu leen dégg li mu wax ndax da leen di jabar nga xam ne ñoom bëgguñ caa déglu dara fekk nag la doon ak yeewu mooy nga jàng tasawuf xool buñ la ci wax dara nga déglu ko boo dégloo ba nga analyser xool la ca dëppoo ak alxuraan ak sunna nga xam ne te dëgg-dëgg loolu mooy tasawuf lu dul lool nag nga xam ne loolu moom waxi ka ko wax la waaye dañ koy won ginnaaw ne dara baaxu ca ka anna fi uznayhi waqra wa baaxadum lenn ca ñoom yaqdahu day jam fii ca moom tasawuf jëxëran ci lu leer naññ yufdi dana féetale li kutubihi ñeel téere tasawuf yi alqara ginnaaw wa dhifra ak njaw mooy wetu nopp rek ba tey day féete ginnaaw rek nee na ñenn ña nag dañuy jam tasawuf wax ju ñaaw jële ñu wax ko ci bindi téere lu nañu def ko téere tasawuf yi nag au lieu ñu jàng ko xam ca dëgg-dëgg la ca nekk ak lan lañ tudde tasawuf dëgg ak lan mooy ay mabadim ay cosaanam fan lañ ko tër au lieu ñu jàng ko déedéet téere dañ ko jël sànn ca ginnaaw alqara ginnaaw wa dhifra ak njaw benn la rek xam nga nit ki lépp loo fonk da nga koy teg sa kanam di ko jéem a gëstu waaye ñoom dañ koy sànni ne seen ginnaaw la bëgg a wax rek loolu rek mooy maanaa mi bu la neexee alqara ginnaaw dañ koy sànni ci ginnaaw wa dhifra ak dëddu mooy loo woon ginnaaw te fas yéenoo koo gestuwaat rek ndeysaan kon tasawuf moom gis nga ko kon ca dëgg-dëgg tasawuf buñ ko waxee lu baax la cosaan la ci diina bal lu mënta ñàkk la sax nag lu mënta ñàkk la amaa nag ña nekk ci biir tasawuf ñooy seen atte mën naa wute képp ku ca nekk tasawuf boo xam ne tasawuf sunni la waaw maanaam tasawuf boo xam ne lépp ca mabaay cosaan yi ñu ko tabaxee te moo di alxuraan ak sunna kooka nag dëgg-dëgg mooy tasawuf amaa ka ca askanoo tey def lu araam wala muy wax lu araam wala mu naan damaa am sañ-sañ ci lii lay yonante bi jàngale mu ñëw jàngale lu wuuteeg loola kooka yëfi boppam la kooka kenn du attee woo ca moom nag daan tasawuf baaxut mi ngi mel ne lislaam rek bari na julli ñoo xam dañuy naan sàngara di njaaloo di def di carte dëkk ca subaak ngoon lu leen neex wax lu bari ñu koy weddi ndax dañ naan lislaam daa baaxut déedéet kooka moom moo topput yoonu lislaam wallahu aalam